Mass Agri mi leen di jaay ak di leen xelal ci wàllum mbay moo ànd ak partenaire am bii di Astoli indi engrais pëdëx yeeg arab yi gën ci réew mi di leen may seen émission li ci biir tool li ci biir tool miy fekk baykat ba ci toolam di waxtaane ay jafe-jafeem ak ay ndamam. donc tey nag ñu ngi ñëw fii ci Mbodiène dëkk boo xam ne mi ngi diggante Mbour ak Joal fekk fii ay baykat yoo xam ne dañuy bay kaani ci suufu seer. fii nag liñ fi fekk mooy aménagement bi goutte à goutte mooy tooyal gàncax gi, wante goutte à goutte bi nag dañ ko suul muur ko ak benn bâche plastique ñu koy woowee paillage. ci biir paillage boobu nag léegi la ñuy ubbi foo xam ne gàncaxum kaani bi fa lay taxaw ak ay écartement 50 centimètres muy màgg. ci kaw nag léegi loolu la ñuy def étirage maanaam dañuy ci takk gàncax gi pour muy sikki màggam di gën a yomb wante tamit traitement bi yeeg lépp li nga xam ni moo jëm ci récolte yeeg liggéey yooyu gën a yomb. ñi ngi fi ànd nag ak chef de service SDDR bu Mbour mu tudd Cheikh Ndiaye nag moom maag moom ñoo bokk ñoo jàngandoo woon ba ni jàngi mbay fële ca Bambey ñu fekk ka fi nag mu dalal ñu et puis boole ñu ak kilifa yi nga xam ni ñoo yor fii tool yi te nangu ñoo ubbil ngir ñu sottante xalaat. kon ñoo ngi fii ci toolu monsieur Wade fii nag kaani bi naan kaani Loleza nga xam ni variété hybride bu am doole la fan yee waxtaanee woon nañ ci te dinañ am yeneen waxtaan yuñ ciy def moom lañ fiy bay. bu ko defee kaani gi nag fekk na ñu commencé def liggéey bi gannaaw bi ñu ko repiqué liggéey ko di ko tuteuré ak di def li ñuy woowee effeuillage maanaam daggu xob yi ci suuf. chef de service bi nag di Cheikh Ndiaye ñëpp xam nañ ni homme de terrain la ñu ngi ko fekk nag mu ànd ak baykat yi bu ko defee di ñëw def li ñuy woowee mooy étude bi nga xam ne mooy tax muy gis feebar yi nga xam ne mën na dal gàncax gi. te bu ko defee dina mën a dimbale baykat bi mu am traitement wala mu xam ban yoon la mën a aw ngir gën ci gis boppam te gën a mën a aar gàncax gi. tey nag gis nañ lu xaw raar ndax lu ci ëpp ci chef de service yi fii nekk ci mbirum mbay mi liñ leen di fekk ci terrain yi barewuñu wante tey nag fekk nañ baykat bi ànd ak moom ngir xool lu ñuy suqalee tool bi ak nu ñuy aaree gàncax gi ngir màgg bi gën a aw yoon. bu ko defee daal feer mi ngi noonu nekk na loo xam ne am na njëriñ loolu ndax ni ngeen ko gisee nii ci suufam naaj bi day wàññiku bu ko defee gàncax gi la mu daan sonn du ko sonn te màggam day gën a aw yoon boole ci tamit muur gi nu muur gàncax gi dina ko aar ci ay feebar ba nga xam ne gunóor yu bëree du nu mën dugg comme ni nga ko tàmmee woon. waaw yëpp ci la jëm montagne yooyu noonu ngay kii ci péage bi. waaw ndox yi ruisseau foofu yëpp dawee ci la jëm am na benn vallée bu nekk Fadial. waaw lépp nag foofu mooy doon point central moo tax foofu la ñuy defee ceeb bi ci département bi. gannaaw seer bi nag tool bi am na yeneen activité yoo xam ne ñi ngi ko fiy def bokk na ci mbay mi di mbayum soble ndax bokk na ci li ñu xawoon jaaxal tuuti mooy zone bi ñu bare dañuy jàpp ni mbayum dër moom zone des Niayes Waalo ak peut-être yeneen gox yi ci Sénégal ñoom ñoo koy def wante fekk nañ fii tamit mbay bu am solo boo xam ne ñi ngi koy def ci biir tool bi. organiser nañ ba nga xam ni tamit ay soble yoo xam ni rawante nañ ñoo ngi fi ndax su fekkee benn espace bi ñu ngi koy fekk fii soble bi sore na lool bu commencé ñor am na yeneen espace yoo xam ne ci tool bi am na soble boo xam ne ñu ngi ko fay bay yii ñu ngi leen di soogam di jëmbat yeneen yi am na weer wala lu ko ëpp loo xam gannaaw bi nga ko jëmbatee. waxtaan wi na am nag ak équipe technique bi fii jëlee nañ ci ni seer bokk na ci lu mën a jël temps loolu ndax liggéey bi muy laaj faw mu am taxaw te loolu suñ ko bëggee boole ak mbayum soble bi ci biir tool bi dina indi ay jafe-jafe ngir ñu mën a dawul lépp loo xam ne activité la yu nu war a amal ci tool bi loolu nag dina nu puus ci ñu gën a xalaat
su fekkee ñun dañu bëgg liggéey tool bu mag nan la ñu mën a def ci ay yan pexe lañ mën a jaar ba nga xam ni activités yi ñu war a dawal yëpp moo xam ci toppum soble bi la maanaam ñax mi wala topp gunóor yi aar gàncax gi engrais yeeg fertilisation bi irrigation bi yooyu yëpp nan la war a demee bu ko defee mbir mi jaar yoon loolu nag xëy na ci semaine yii di ñëw dinañ amaat yeneen waxtaan bu ko defee ñu mën a wax ñun lan lañ ci xam ci nan lañ mën a planifier activité bi ba séddale ko ci ay semaine wala ci ay bés ba nga xam ni jamono ju ne di nga mën a xam nooy liggéeyee. salaamaaleykum sëriñ bi. waaw maaleykum salaam. da nga def. maa ngi fi. tur bi naka la. Jean Joseph Mbagnick. Jean Joseph Mbagnick waxal bu baax. Jean Joseph Mbagnick Ndong. foo dëkk ni Mbodiène. Mbodiène fii kon ñu ngi ni ci Mbodiène. waaw ñu ngi si Mbodiène. yow sëriñ bi noo tudd. ah tey dama am lu ma neex parce que Cheikh sama promotionnaire la moom mooy SDDR bu Mbour moo ñu indi ba fii Jean Joseph. yéen seen tool bi surface bi ci ñaata la toll. 28 hectares. actuellement ñaata ngeen mettre en valeur nii. am nañ 7 hectares oignon. un demi-hectare piment. d' accord yan variété oignon ngeen def jamono yi. Isabella. Quats. Orion. Belen. ok kaani bi nag ban ngeen def mooy bi ñu fekk suuf serre bi noonu. waaw Doleza. mais ñun li ci doy waar mooy su nee Mbour généralement gars yi dañuy xalaat surtout zone Mbodiène tourisme bu leen di gën a xalaat xaw ma ni woon genre activité yi ñu ngi fiy def de manière professionnelle mais loolu mën a wax ci yow ci liggéey bi fii jamono yi. bon liggéey bi fii mu ngi dox. seulement dañu am ay difficulté nag côté hivernage quoi. hivernage d' accord lan mooy problème bi. accès bi métti na. parfois inondation yi dañuy sonal tamit. bon est ce que fii service agriculture daan na fi ñëw lu bare jamono yi. non non. Badou Sawaay moom mooy premier bi fi commencé ñëw. waaw moom de laa fi xam. ok léegi yéen seen jëflanteeg ñoom nu mu demee. bon ñu ngi doon commencé nag ak ñoom. mais yan activité ngeen mëneeg ñoom. actuellement ci piment bi lañ nekk. ñoom ñoo leen di conseiller ci piment beeg yooyu. waaw d' accord léegi dañu ñëw gis soble yi stade soble yu bare lan nga ci moom da ngeen commencé récolter defaat beneen wala noo leen liggéeyee seen soble bi. non pour partager liggéey bi. dañuy commencé suñuy pépinière. day pépinière benn partie bàyyi 10-15 jours. defaat beneen pépinière. pour bañ a saturer liggéey bi quoi. ok moo tax ñu alterner ko par 15 jours. d' accord boo jógee si biir daal si biir. d' accord loolu am na solo mais yéen est ce que am na ay at yoo xam ne di ngeen ko jot généralement pour seen liggéey fi. non. mais quand même liggéey bi soo leen liggéey ba pare di ngeen am client yoo xam dinañ ñëw bu baax jënd si. waaw vente bi moom day yomb. vente bi day yomb de. moom loo jaay loo produire day koy écoulé facilement. c' est très bien c' est bien sëñ Cheikh loolu mën a wax dollil ñu ko ci zone bi parce que tey moom dama ñëw accompagner si sa tournée bi ngay def ci producteurs yi fii. voilà merci xanaa di sant aussi borom affaire yi bañ rafetlu liggéey bi comme ni ma ko waxee boo xoolee am na ñu ngi ñor soble bi mu ngi ñor boo xoolee ñu ko pépinière woon presque ci fin hivernage bi pour mën a tombeek première récolte yi voilà moom lay récolté nii yi des nag moom période normale la mais dañ koy def par séquence pour bañ a am ay goulot d'étranglement voilà suñu collaboration comme ni nga ko waxee yàggul ci serre bi la ñu commencé expérimenter parce que bi ma ñëwee dañ ma wax ay problème mu fertilisation yi ñu amoon ci seen biir serre bi donc ci laa leen proposé benn type de fertilisation bu ñuy comparer voilà ni ñu koy defee aussi c'est participatif parce que duñ forcer nit dara dañuy ñëw rek wën ko mu comparer ak technologie am bu ko defee après moom bu jàllee dina xam ndax day jël li ñu ko wax wala day continuer ci li ñu ko. bon si Cheikh Ndiaye gaañ ko xamul xëy na ñu koy toog ci Facebook mooy SDDR Mbour defe naa seen page la boo xam ne actuellement moom gars yi ñu koy suivre boobu c'est très dynamique maa ngi conseillé gars yi tamit dem abonné wu foofu pour suivre activités yi. sëñ Cheikh mais loolu mën a wax globalement ci zone bii nga xam ne mooy zone Mbour bi. waaw fii ñu bëri dañoo yaakaar ne zone touriste la mais tourisme bi am na fi mais partie bu ndaw la boo xoolee gis nga ci yoon bi ñuy ñëw yëpp gis nga tool yi à partir de Warang la tool yi tàmbalee Nianing Pointe Sarène Rof wala Bougou ba fii Mbodiène gis nga fii suuf si ni mel voilà gis nga récolte yi gis nga culture yi gis nga soble bi ci biir fële. man ni ma jaaxal ci soble dama yaakaar semi direct la. voilà loolu seen fort la ñoom boo xoolee seen repiquage bi même man première jour ma ñëwee dama yàkkoon semi direct la
voilà parce que jigéen ñi dañuy utiliser gis nga leen très dynamique ba pare dañ koy samp day jege ñoo da ngay yaakaar ne machine moom moo ko ji wala moo ko répliqué voilà donc loolu aussi seen point fort la. kon ñu continuer suñu tournée rek. d'accord di baax na remercier Mbagnick merci beaucoup ak borom tool nu mu tudd. borom tool bi Seck Ndiaye Wade. Seck Ndiaye Wade ñu waaw koy ziare dañ ko fekk ci jamono ji xam naa ne mais ñu continuer suñu tournée rek jërëjëf Mbagnick. jërëjëf.